ah Fra bul def noonu Jules François sama waay mais Fra tey lu tax nga ñëw mi ngi noonu champion la doomu Parcelles la yaakaar naa tey Eumeu Sène a tax mu ñëw ak ki nga xamante ni moom mooy Sa Thiès barki Demba Ndiaye la daan Bombardier boole Fra ngi noonu Fra ngi noonu day dugg day sampi ndënd Fra ngi noonu day dugg day sampi ndënd Fra ngi noonu doon dugg ci buntu bi ñu bëgg koo téye man ñuy teg ci làmb yi jaaxal nañ ma Jules François le grand champion Fra ngi noonu waaw mais Fra ku des Fra ngi noonu ndeysaan champion la mi ngi noonu moom Fra Fra ngi noonu François vainqueur B52 barki Demba Ndiaye gis nga ni def arène nationale mais Fra tey da xam ci ndënd wala la mais Fra tey lu leen di mais Fra lu leen di tey jàmbaar la xam ci ndënd wala la champion la jàmbaar la góor la Fra ngi noonu yaa wax loolu François man dama gërëm ku ndeyul gërëmul dëgg la Fra ndeyam da koo gërëm baayam da koo gërëm waaw loolu dëgg la parce que Alaaji Fallu Mbàkke ba mu ndey sàmm Fra ngi noonu jàmm rek lay am Jules François mi ngi noonu mais Fra tey lu tax nga ñëw mais Fra tey lu tax nga ñëw ay adversaire am lañ non fi dafay war a ñëw ah su fi ñëwee dafay war a ñëw su fi ñëwee dafay war a ñëw ay Fra lu tax nga ñëw Fra Alaaji Mbaye dañ ñëw tey maa leen jaay 37 kër Ousmane Diouf borom RDV ndeysaan Moustapha Gueye ngi noonu di dugg si